بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا يا أيها الذين آمنوا فنودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
bu yalla jappale sab yeen dang ko attan yalla nanu yalla boole ca ñoñale ganaw la doomu nday ñi ngi bëgg waxtaan ñi ngi bëgg waxtaan amana sax liñu guxoon du fu xej ndax gis na ne montor bi amna lu jalla waye ñi ngi waxtaan ci li nga xamne mom mo ñuy may lu reuy lu mat lu tolni khayra ummatin ukhrijat lin nas yena gën ci mbolem xet yi fi jaaroon commencé ci mam suñu adama ba ci isa mi mujju yonente bi ñew dal di lamas affaire bi نبي مرسل مو نيو نه لا امه بعدي ولا لا امه لا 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 نبي بعدي ولا امه بعدكم اموت يونت بو نيو سما غناو لغي كاي ديغند فيك يوم القيامه مان ماي تامبون بي مان ما لامسي يونتي واي يينيت كاي ولا امه بعدكم amut benen xet buñu nan xetu ma sambak xetu ma yerok xetu ma demba dedet digënté fek yowmal qiyam ku fi juddu dañ ñala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmil akhir bu ko deful di wut ay manière ëlëk dana matal xo wiccëx ne ya laytani ittakhadtuma ar rasul sabila fek bay weyna mbus defena yenay wax c'est trop tard ci lolou nga xamne moñu ko may ci lolou lañu bëgg waxtaan wax deug war nañ ko fulal wax deug war nañ ko fulal di dimbalante ci di wote di jëme ci yalla di dimbalante di labe bir xet wi di dimbalante ci sas wo xamne nun xetu yonent bi rek nun noko saso yenen xet yeb dañ da top yonenté ba rek di yëndexi rek waye ñom téggu wu leen woon dañuy top rek ci yonenté bi waaw xana ko ciobaré wu rek waye ñu naka fekkone né benen yonenté du dikk ci gënaaw yonenté yalla mu amat kon ñu noy remplacer comme niko yonenté bi waxé ulama ummati ka anbiya ibni israila borom xam xami sama xéet wi ñom ñoo taxaw taxawayu yonenté ya yalla doon yonni ci bani israïla Allahu akbar Allahu akbar kon kay xam ngeen ne am lañu aw sas aw nañ am lañu aw sas wa kullu ma arafahu ash-shar'u wa aqarrahu wa amara bihi fa huwa ma'rufun yajibu al-amru bihi wa ma ankara ash-shar'u ونهى عنه فهو منكر يجب إزالته ولم يعذر أحد منا في ذلك ما دام قادرا عليه بحسب استطاعته ген خامني داي مبولم لو خامني لو يالا ترل سي شريعه ديكو سانتان غنا بيمكو بغي bu ngeen deglo mbir mi rek dafa firi bopam ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar lan mom moy ma'ruf moy luñu xamone ci sharia lan mom moy ma'ruf mom moy lu wa yalla bi lan mom moy ma'ruf moy li yonent bi don leral yonent bi yalla na roy len ci mom ma'ruf moy luñu xam moy suñu ciosani diine nan ci wote yalla nu yalla sam tay wax ka di ha ñu bari lolo tax ma tamu tay fatali fofu tax ñu bari dañuy wax rek ci yenen temps bu bari dana dem te fek na wallahi am nañu sasu reey mom moy sasu yi nga xamne mom la yonenté yi doon def ha ba ci suñu yonenté bi kon kay war nañ ci taxaw lolale lolale a gawuma ne nit dana ko amal ngant atank mi ngoy attan
atank mi ngi koy attan xana ñak ko attande ndax la yukallifu llahu nafsan illa wus'aha waye bu fekke rek nit ki mi ngi ko attan daf ci wara taxaw daf ko wara def daf ko wara fulal lu jafé la nak lu jafé la aw gis nga de yalla bi mu waxé ci la yaqul ci qur'an bu gatt bobu wal asri innal insana la fi qusr la wax doomu adama yep ñi ci perte mune mune illal ladina amanu gi ngeen de ha fofu nak nan fu deggale ne mi ngi fofu de ndax sa bo degge illal ladina amanu lu dul ñeegum rek na nga ci boole alimu thumma amanu ndax nit munta gem mukkalu mu xamul kon al ilmu ya'lu wa la yu'la alayhi ah illa alladhina amanu bimaana ñi nga xamne dañoo xam deug ñu gem bil ghaib allahu akbar yalla mu ne doomu adama yeb ñi ngi nek ci fi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihati ñuy jëf jëf yu yew ñuy jëf jëf yu yew lolu seen jëm ji la jëm ju nek ha sunu mam ya doon wax mbay ci sabehu tank kumasel ci sa bop kumasel ci njabot gi ha nama amwalukum wa awladukum fitna fitna lañu dañ ci kumasé legi nak ñepp nak ci ñepp nak bul bay kenn wa bil ma'ruf di wote ci liñu xam naka jek yonent bi waxo nako sax ba muy dem taratu fikum amrayn lan tadillu ma tamassatum bihima bahena le nak ñaar du ngeen sanku du ngeen reer ci adina du ngeen reccu ëlëg ak jamma yawmal qiyamah ca kanam bur yalla li feep ma tamassatum bihima li feek yeen nga ngoy ci ñaar yoyu moy lan kitaballah wa sunnati kitaballah wa sunnati li moy ma'ruf kon ngeen xamne al amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar lola kuko sagale gawuma ne Allah da nga am ngant la uzra lahu dañu gor gor lu kon nu dal di koy ñeme suñu mami doon nañu wax ne lo ragal da lay gañ kon lu teggu ci suñu loss nan ko ñeme yalla nañu yalla gindi yalla nañu yalla xir ci bopam Allahu akbar faman ra'a munkaran aw sami'ahu sawa'un qawlan aw fi'lan wajaba alayhi inkaruhu wa izalatuhu la yamna'uhu min zalika aw yasuddahu khawfu dararin yalhaquhu aw takhwifu ash-shaytan wa irja fihi wa huwa bizalika mumtasilun amra Allah wa qa'imun bihaq إخوانه المسلمين من النصح لهم والشفقة عليهم وإرشادهم ومساهم في إصلاح أمته وتطهيرها من الرذائل والأمراض الخبيثة ومنعها من أن تسري فيها وتنهك جسمها و ومصلحة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر عامة لجميع الأمة كما أن ترك ذلك دار بالجميع لا يختص ضرره بمرتكبه إذا ظهر ولم ينكر قال صلى الله عليه وسلم مثل القائم fi hududillahi wal waqi'i fiha a kama sali qaumin istahamu ala safinatin Allahu akbar doomu dayi ñu degg ndo lolu dañu gor gor lu ñu taxaw ngeen xamne santane li sunu sharia ne nañ ko santane lolu le mbir la mo xamne dafa war dam ci gor gor buñu dara gal encore buñu dara bari ci lolu dañuy fexé rek damay faral di wax né nañu fexé rek ba la ñaawon ci ciossane
mo xam la waxu yalla la mo xam waxu yonenti bi la nanu fexé rek bala bala rafeton ci 60 rek bu mu ñaawé ci nun waye ñak ko wax mom upp na xalaat ñak ko def upp na xalaat kenn ku nekk ci nun a atank min koy attan atank min koy attan lolu war nako te yonenti bi jox nañu ay sees yo xamne xana du ñak kay buñ ci attan ha man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi yi sees yep kay xana du ñak kay buñ ci attan ha mané kep ci en ko xo xamné gis na lu jaadul gis na munkar lu haram lu yalla téré lu yalla bañ nako soppi ak loxom amana lola ha du ñepp ñom ño am bobu daraja lu melni nguur ji ño ñu ñom ño am bobu daraja waaw xana ak nit ak ak njabotam nak waaw ño ñu ma sha Allah ño ñu attan nako mané bu féké né attanu ko soppi ak loxo fa bi lisanihi nawakh mais nawakh waaw ngay wax lu neex yalla ngay wax la yonenté ba doon wax wax deug li kay waru ta dis ci ku gëm yalla yalla nanu yalla boole ci ñu gëm yalla waaw aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim astaghfirullah يا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا الله الله جل شأنه نسأله ولا شك في جميع العلماء بأن الدعاء عبادة صلاته وسلامه على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين نيجي سانت بور يالا نيجي سانت بور يالا ديكو كاج ديكو گرم نانو خامني كيب كو خامني امنا لولو ني واخون ليغي دود كولوت وايا موم كاي من نكو ديف ا ورنا تخاو ci service bobu nga xamne mom moñu taxaw taxaway yu bok ci xéetu yonent bi te gën ci mbollem xéet yi nga xamne romb won nañ fi lolou mata bayyi xel la lolou lu mata bayyi xel la bur yalla subhanahu wa ta'ala waxna fil qur'an al karim ci qur'an la wax ndax leg leg mo wax ci hadithul qudsi جل شأنه ننا بور يالا مام ما واخ ماني لؤن الذين كفروا يالا ربنا نيغا خامني دانيو ويدي سما مبير كين خامني كفرو ميغي كوماسي سي ويدي الاسلام اك لي موي بري بري كو سي ويدي لن نانغو لن كافر لا بو سي ويدي دار رك واه mané képp ko xamné amna yu mu bayyi yalla daf koy reub bokk na ci yalla reub won na ñoñu nga xamné dañu wéddi won min bani israïla ci wa bani israïla yalla jaare reub gi ñu diko dégg carrément ala lisani daoud wa isa ibn maryam zalika bima asaw wa kanu ya'taduna la len ko yobbo moy daño woro ndigalu yalla asaw kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu
dañ doon gis musiba bu nek waye ken du ngang ku gis rek nepp neppal rek waw rek ni sutura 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 yalla baxna bu yalla baxé kay lu mu santane dang ko wara def waw gis nga de inna lillahi wa inna ilayhi rajiun la yatanahawna am munkarin fa'aluhu motax yalla mané la bi sama kanu yafaluna ak bon ak yes la nga xamné ñang ko don def né ñum mañu mura rek lolu ëppana def lolu ëppana def ñewna ci la ya qur'ana bur yalla subhanahu wa ta'ala man wal takun minkum ummatun yad'una ila al khair na'am ci yeen ñi wote di jeme ci mbax di jeme ci ma'ruf bobu ñu waxon rek wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun yalla ne ñoñu de ñom ñoñu texeñi ah yalla ñu yalla boole ci ñu texeñu harakatul fala bi nak fekkone dañu fasseena dund ci sunna yonente bi dañu tuddé sen bop harakatul fala mbolo mu yëngatu jëm ci texé nga de yalla neena ulaika humul muflihun allahu akbar allahu akbar yalla nu yalla may ak deug nu jëfé lolo tax umma bëpp ñom ñoo ci wara taxaw rawatina nak kuy askano ci harakatul fala rawatina nak ñi askano ci harakatul fala amna ñu jublu way de jublu way bobu ngal la nañ ci bay xel yonti yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam dafa wax ci ab hadith allahu akbar mune xam ngeen ñi sante mbax ak ñi nga xamne dañu ne ñum ma ñum mura rek yonti yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam mané dafa melni ki ño xamné dañu bokkon dugg ci genn gal mbolo mo xamné dañu dugg ci gal ci bato bo xamné bato ba dafa ngandé lol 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 ba bato bi sax dafa am étage am ño xamné ñi ngi ci suuf ñom ñi ngi ñom ci biir ndox mi waaw ba buñu soxla won ndox sax dañu yépp dem bi ci ñi ci kaw ñu doora tim ndox mi ni ñu tankanaan buñu paré ñu déluat ci suuf ndax ñom fañu nek mi ngi xuus ci ndox mi ngi xuus ci ndox mi ngi ci biir ndox mi ñu jekki jekki ñu ne way yeen way yeen ñu toujours rek noo ngi yek di jeggi ñi ci kaw ndax ñu sap ndox mi ñu téno bënn bato bi fi rek ndox mi bal la ci ñu ah yonenté bi né ñi ci kaw bu ñu leen bayé ñu bënn bato bi dana lapté ñepp pay gañu kenn du def wayé bu ñëlé ni ëpp na def bu ngeen taylé di yépp di tim ndox mi nun sax jaral nañu sax nun nu dimbalé len ci la ilaha illallah lol de hadith yonti yalla mu amal la sallallahu alaihi wasallam waaw mom la jinjion sank waye ma bañ mu gudd ma yamale fofu khutba bu ñeuk bi waye mom mi ngi ni hadith ba ngi ni jadu sax ah ma di ci dem ma wax ko nonu rek ci wolof ndax le da nañu bok deng maam gañé ah o waxtu yi yalla nu yalla xir ci bopam ya allah ya awwal al awwalin ya akhir al akhirin ya zal quwwati al matin ya rahim al masakin ya arham ar rahimin ya rabbi arina al haqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al batila batilan warzuqna ijtinabahu اللهم لا تكلنا الى انفسنا طرفه عين واصلح لنا شاننا كله لا اله الا انت اهدنا في من هديت وعافنا في من عافيت
وتولنا في من توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يئذ من عاديت تباركت ربنا وتعاليت وصلى الله على النبي محمد آمين.